wolof dafay far di wax ni la wuude gisee noonu la lay ëwale ca Youssou Ndour ba muy woy ca fulla tey wax dëgg yàlla am gis nañu entre ñaari chef de l'état te même tous les chefs de l'état du monde seen poignée de main dañ ko fonk maanaam nit ki fareel loxoom faree kaw nga tegaat bi keneen ki laal la ci ndodd mi wala mu laal la fii boo xoolee bi ñuy njëkk a nuyoo ci dans une première fois loxo bu Macron loxo Diomaye ci kaw waa ji mënu ko supporter jëlaat loxo bi teg ci kaw waaye yow noonu nga ko jàngatee non si demal nga visionné image su Trump ak Macron d'accord wala nga dem jël Vladimir Poutine ak Sarkozy Nicolas Sarkozy yooyu dañ koy defante daf leen même George Bush bële da koy def moom na bu mayen moom bu lay kii bu ngay tàggoo ci la lay defar mooy comme tey bii nga xam ne moom la Diomaye def affaire def nii maanaam au moment bu lay tàggoo ci entrée bi ak ci sortie bi yëpp gis nañ ni Emmanuel Macron voilà non loxo bi boo xoolee même teg na ci kaw mais ñëwul bës ko nii ak ñaari loxo yi maanaam dafa ñëw maanaam da ngay gis ne position bu amee ku dominé tey ci séance bi yëpp da ngay sa njort daf lay jox ne président Diomaye la sur tous les plans ci image yi Kaffrine TV même bu dee ci bi ñuy doog a nuyoo gis nga poignée de main wu Diomaye nekk ci kaw kee doog a jël góosam doog a indiwaat loolu benn pour tegaat loxo bi fermer ko parce que mënoon naa defaat ni Diomaye ñëwaat def nii moo tax bi nga xoolee daf ko ci xaw a tiimala nii tuuti yàggut nga gisaat fin bi nii gis nga ko fii la koy doog a teg Diomaye jëlaat góosam moom it teg ko ci kaw maanaam loolu xam nga lu muy mel mu ngi mel ni nga ànd ak sa gone wala sa doom wala nangam tàppal li may wax ni nag mën na niru ay kaf ci yu demee noonu mais demal ci les grandes puissances que ça soit muy Vladimir Poutine wala muy Trump wala muy keneen ak keneen ñoom sax entre Trump ak waa ji sax ñoom ñu ngi ci am problème ba nga xam ne da ngay gis kii naj fii kii te yooyu yu ñuy def la mën na la bañ a dikke dara quoi nga ne garaawul ak yooyu mais ñoom daf leen a kii parce que monde bi ak comme i xale maanaam président yi nga xam ne ñoo jiite monde bi benn instant da ngay jàpp ne comme ay xale yu ndaw yuy am ñeenti at wala nangam yooyu ñuy bàyyi xel parce que tamit kenn ku nekk da nga am réew kenn ku nekk da ngay bëgg sëttal lu wane ne nangam ak nangam mais bi kii taxawee am na loo xam ne nu mu daan jël benn Macky Sall jàpp sa loxo jiitu la nga topp ci da ngay gis ne ci booy jàngat Macron da ngay xam ne jàkkaarloo naa kum namm maanaam ku mu yàkkamti woon gis xam nga wax ji yëpp mooy fan la am mooy moom mën nga ne taxut président Diomaye jóg taxu koo jóg moom mi ngi doon dem ci conférence bi mu koy nuyoo sax yaa ngi dégg suñu gan moom dafa taxé Macron ne ko suñu gan Union africaine moom moo organisé ak Gavi fan lañ ko organisé France ñoom la mais bi mu yegsee foofu comme Union africaine la du Union européenne Gavi la wala nangam suñu gan la ko wax alors que loolu la mooy kenn ku nekk ñu xam ne lii la léegi nag boo xoolee tubaab yi doon siisu ak di jéem a wax parce que nee na ni RTS